bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu salihat wa tubarakul harakat wa tud'aful hasanat ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف خلقه وأكمل رسله سيدنا محمد بهجة الكون وديائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tuddee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci Abdul Muttalib mu tedd mi di maami Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne bi leer ak yonent bi ñëwee ci moom def na ci moom ay jeexital yu kéemaane bokk na ci jeexital ya moo jëlee ab fameem ak i ay ñoñam ci maanaam coonooy teen yi ñu daan gas di ca nàndal seeni nit ña mu indil leen forage boo xam ne am ndoxam du jeex ba péncam yàlla te am ndoxam moo gën a neex ci xeeti ndox yi te am ndoxam moo gën a jëriñ ci xeeti ndox yëpp ci njëriñ muy sam-sam coonoom ñàkk ndox moo ko jëlee ci seen ñoñ ña bi xaqiqatul muhammadiya bile ñëwee ci moom waaye tamit ci yitteem ak ci ñaanam ak ci saraxam ci la ko yàlla fanqalee lu mu xatte woon ba pare ci war koo rendiloo doomam jile di abdallahi mi nar a meññ sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga yëgee ci ne daal ñaan ak saraxe amul lu mënut. ñetteel bi Abdul Muttalib mile kàccoor bu mag bu bon bi nga xam ne nit ñi ñuul ñëpp teg na leen gàcca comme ni doon nuwaas tegee gàcca nit ñi ñuul ñi te mooy ki doon def ashabul uxdud ba alquran ne qutila ashabul uxdud di lakk jaamikatu yàlla ya ca safaraam wa ni ñu tegee gàcca ñun nit ñu ñuul ñi abrahata mu bon ni tamit tege ñu ko gàcca moo tax ñaari tooñ yi gën a rëy ci kaw suuf jaamab yàlla tooñee ko yàlla amul ci ñaar yu gën a rëy ashabul uxdud ba alquran ne qutila ashabul uxdudi annaari zaatil waqud id hum alayha qu'ud te ki ko defoon nit ku ñuul la waaye tamit ñaareelu tooñaangi bi amul bu gën a rëy kaabatal musarrafa gi nga xam ne mooy inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladhi bi bakkata mubarakan hudan lil alamin nit ku ñuul ku bon ki teg ñu gàcca jël ab armeem ànd ak ay ñañam dem na dafay toji kaaba googa bala ko ca dal ko ba alquran wàccee alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fiil su ko defee nag ci taxawaayu Abdul Muttalib mii
xaqiqatul muhammadiya bi nekk ci moom ci ñaanam ci taxawaayam ci la demee ba yàlla fanq loola toroxal abrahata mu bon mi le kon Abdul Muttalib daal jullit ñëpp amel nañ ko njukkal waaye nitam ñëpp amel nañ ko njukkal képp kuy lu bëgg lu baax di nekk nit ak hitte ku bëgg a taxaw ba war a taxawal dara war ngaa jël Abdul Muttalib def ko muy sa qudwa ci hitte ci njàmbaar ci tabe ci xenu coono tabeem yeggoon na ci waxuma la xontu nit ñi waaye dafa daan xontu picc yi di jël dugub ak ndox ak ay togg ay ñam di ko jox njanaaw yi togg ay ñam di ko jox mala yi ngir ak tabeem ak ngir ak tedd ngam fekkoon nitam ñi ndeysaanam coono bu ci nekk daj nañ ko ci ay teen yu ñu daan gas waaye fekk na rek du leen mën a doy ndax dëkk am na foo xam ne bu fa xasee yegg teen dootul leen mën a arrangé ti mais forage rek moo leen di mën a arrangé moom nag moo tax ñu ko ñëpp fakk seen teen ya moo indi leen forage boo xam ne ci yonent yàlla Ismaayila la soqee ko Ismaayila la ko yàlla mayoon tabarakallahu ba ko baayam Sayyiduna Ibrahima bayee ca Makka muy àllab kerte ndeng bàyyi ko yaayam ci dépense bu matul ak ndox mu doyul moom Hajara am jom am ngor nangoo sëyal borom këram ak condition yenn mu méttee ci jooja jamono mu yëg ne daal jigéen fu ko jëkkëram dëj bu fa nangoo dëju yàlla dëjal ko fa doom bi ñëpp topp dëjal ko fa dëkk bu ñëpp jublu dëjal ko fa xéewal gu ñëpp xaj xéewal ga mooy sam-sam dëkk ba mooy Makka di umul qura doom ja mooy Ismaayila moomu nag di xéewlu ci sam-sam moom bëgg na àdduna bàyyi fi doomam ju ñuy tuddee naabit méngoo sam-sam di ca teewlu bëgg na àdduna nijaayam ya nag féetewoo sam-sam di Bani Jurhum gi nga xam ne ña nga soqee koo Yaman da nga xam ne yool ma di Saylul Harami dal na ci seen kaw dëkk ba tax Yaman tafaaroo kenn ku ci nekk foo mën a dem jublu fa li wolof di wax daal fu golo mën a bootee doomam rek jublu foofa te la juróom ñëw foofu dëkk ci Makka gis nga tamit waa Xasaan dem ba fu ñu tuddee am ndox place ba tuddoon Xasaan ñoom tamit ñu dal fa ba mujj rek ku fa dëkk sax ñu ne tuddee Xasaan nii su ko defee juróom jile nag ñooy nijaay yi doomi yonentu yàlla Ismaayila yi ñoom ñi gore baax lool Ismaayila doomam yi ba tax ñu jël teen ba bàyyee ko seen nijaay yi méngoo teen ba dëkk ba naat xéewal am ñi mujj nag santatuñ yàlla ci xéewal ya ñu mujj di mooy yàlla te xam nga wax naa la ba tàyyi ne la mooy day yàq may bu la yàlla mayee nga sax ci mooy bu yàggee rek may ga tuw ñu commencé di def seeni bàkkaar di xotti xormaay xurum ba di xotti xormaay kaaba ga ba gis nga ci sax ci seen jamono ñaari góor wala génn góor gu ñu tuddee Isaaf ak góor gu ñu tuddee Naayila jigéen gu ñu tuddee Naayila te nobante woon ca Yaman ñëw Makka mooy fa yàlla soppi leen it dëkk bii ñu koy tuddee Isaaf turu góor la bi ñuy tuddee Naayila turu jigéen la yàlla def leen ay màndarga pour xamal nit ñi mooy yàlla ci place bu yàlla xormaal ak jamono ji yàlla xormaal ak waxtu yàlla xormaal ni mu garaawee
gannaaw si gi nag ñu ñëw seeni gannaaw xamuñ li xew ñu def leen ñaari doj di leen jaamu def leen i xiram di leen si jotal fekk ay nit rek lañu woon yàlla leen mas bu soppe leen i doj ngir xotti giñ xotti xormaay place bu tedd booba léegi nag juróom ci nit nekk fa di mooy yàlla rek te mooy day yàq may yàlla xiirtal xusaatu benn famille la ñoom ci nit yaman lañ bàyyee ko sax ci la Banu Amr ibn Luhay yi bokk su ko defee nag fekk ci loolu Jurhum ak mooy yàlla gañ nekk booba nag Omar mooy seen ak kilifa ñu xam ne nag dañuy war a génn Makka nag fexe amatu Omar jël Makka moom mu nekk ca Kaaba ga te jaasi yaat ngir di kon yaat wuru foo ñu tëggee woon mu mel ni ay kéwél jël ko sax ci teen ba te bu sakkee teen ba nag génn nañ te ñoom ñoo méngoo woon Kaaba gi bañ génnee daw nag amatuñ pexe nga xam ne booba tamit yàlla sadd na ak mboy ndeysaanam ci ñoom benn bis bu mat juróom ñett fukki nit dee ci ay waxambaane pexe amatut Omar génn na di sadd waya mi naan wa qailatin wa damu sakbun mubadiru wa qad saraqat biddam'i minha almahajiru ka anna lam yakun bayna alhajuni ila safara anisun wa lam yusmir bi makkata samiru fa qultu laha wal qalbu minni ka annama yulajlijuhu bayna al janahayni tairu léegi nag ñàkk nañ seen xéewal ga gannaaw bi nga xamee ne Jurhum sax nañ ci Makka colonisé ko méngoo sam-sam méngoo Kaaba ga lu mat juróom benn téeméeri at loolu la Mawaahibu wax ca xaaj bu njëkk ba ca safa 172 ñoo fa nekkoon juróom benn téeméeri at seen xatalu leen ci dara waaye gannaaw si ga nag Xusaatu ñëw not leen nangu Kaaba ga ca ñoom colonisé ko mënatuñ ca dara ku mag rek yaa koy moom ku mag rek yaa koy moom ba ci mujjoon a mag ci Xusaata mooy Xulaylu nag ba mu fa nekkee ku ñuy tuddee Xusay mii di maami yonantu bi dem labat benn doomam bu jigéen bu ñuy tuddee Xubee Xulayli may ko mu am ci ñeenti doom yu góor kenn ka tudd Abdu Daar kenn ka tudd Abdu Manaaf kenn ka tudd Abdul Usa kenn ka tudd Abdu bnu Qusay moom tamit doomam yi tax na mu am doole mu bind benn doomi mbokkam mu ñuy tuddee Rataax ibnu Rabiata mu ànd ak waa Qudaata ba mu am doole su ko defee tamit mu xoowaa ba ni Kinaana te ngi jàppale ko mu ne nañ fi génnee Xusaatu mi fi génnee woon Jurhum Makka ndax kenn gënuñu cee xëy ñoo nga jàppale ko rek ñu dal ci kaw Xusaata not leen bu ko defee nag Xusay moom mujj méngoo Kaaba gi méngoo lépp lu koy doxal ba mu génnee àdduna doomam yi le donn ko di Abdu Daar Abdu Manaaf Abdu bnu Qusay yi su ko defee tamit ñooñu bañ génnee àdduna seeni doom donn ko ñu koy donnante loolu moo fi nekk ba yonent bi yàlla yónni ko léegi nag Kaaba gi génnaatul leen waaye gannaaw ñi rax nañ leen ñoom génne nañ ci muy Jurhum ak Xusaa te bokkuñ ci famille bi ñuy ni jaayi doomu Ismaayil ya ñu bàyyee ko ci seen kaw bañ mënuñoo am léegi nag ci loolu lañ ne teen ba nag continué fatt wax naa la Omar kaste na ko li fi doon noon baayam mu daat ba mu ko kastee nag jël bitse bi nga xam ne moom la Makka amoon ca Kaaba ga yëpp suul ko ca teen ba ñu kaste ko
mandarga ba nag effacé wu gaaya dellu ca teen ya ci la Abdu Samsin ñëw ibnu Abdu Manaaf gasab teen tuddee ko Tuwaa moo nekkoon ca kaw Makka ca daaru Muhammadu ibnu Yusufa Haasim ñëw ibnu Abdu Manaaf gasab teen tuddee ko Bidru moo nekkoon ca Saabu Abi Talib Mut'im ibnu Adi gasab teen tuddee ko Sajlatu ba tey tamit Umayya ibnu Abdi Samsin gasab teen tuddee ko Xafru Banu Asad gi yëpp gasab teen tuddee ko Saqiyatu ba tey tamit maanaam Banu Abdi Daar gi yëpp gasab teen tuddee ko Ummu Haraat Banu Jumahin gasab teen tuddee ko Sunbulatu Banu Sahmin gasab teen tuddee ko Xamru coono bii la Abdul Muttalib fekk ay maamam ñu koy dund ci ay teen rek teen arrangé wu dëkk bu mag bi lii xewee nag Samsam moom kaste nañ ko mandargaam effacé wu na amatul ci taarix kenn déggatu ko lu dul ci mat nettali maam ya rek jëlee ko ca maamaat ya rek bi yàlla nam ne dimbalee tabarakallahu Quraysh Abdul Muttalib tëdd ba guddi rek am lu ko dikkal ci gént tabarakallahu di ko gasloo teen ba teen bi nag lu bari tur la danañ koy tuddee Madmunatu gént ga ñëw ne ko jugal nga gas Madmunatu mooy tekki lu ñu nay moom daal nay nañ ci moom lu dul ku sell rek moo ko war a yore ñu tuddee ko tamit ñu mu tuddaat ba guddi am lu ko ñëwal ne ko jugal nga gasi Taybatu tuddee nañ ko ngir lim ñeewal ñu teey ñi rek ak ñu teey ñu góor yi jigéen ñoo ko war a moom ndax ak Taybatu moom ñu tayyibiina wa tayyibaat ñu teey ñi ci doonu Ibrahima ya rek ñoo ko war a moom mu tuddaat ba guddi mu ñëw ko ne jugal nga gasatu Baratu ndax mooy lu ñeexal ñu baax ñi li annaha fadl lil abrar ñëwaat ne ko jugal nga gas nag Zamzam ci la ne loolu de xam naa ko waaye fu mu ne ñu ne ko boo xëyee jublul àll sàngam ci place sàngam boo fa demee na nga toog dana am benn buuse bu ñu xommat aw nag bu ñëwee ba ca place ba nag wa dana siisu bu ko rendee fa muy sotti ci birit fa benn baaxaañ bu pitti pant dana ñëw commencé caa cop fa muy cop fa mooy pindab yonentu yàlla Ismaayila ba di Omar mu bon mi demoon kaste moom teen ba mu mujj sakk jeexitalam kenn gisatu ko ba say ñoñ mujj di dellu ci tabarakallahu ay teen fekk na nag booba Jurhum gile méngoo nañ teen bi bii di Samsam lu mat juróom benn téeméeri at yoo xam ne xëccuwuñ ko kenn sarhul mawaahib moo indi loola gannaaw si gën la Xusaatu ñëw ci ñoom di ko donnante wax naa la ko ba ci Xulayli moo doon seen kilifa gu mujj ga Xusay ñëw ñaan ko doomam mu may ko mu am cay doomam yooyu ñoo ko jàppale ba mu nangu xat teen bi ànd ci ay mboq bi ba Abdul Muttalib mi nag moo tëdd ba gént yàlla ne ko demal nga gasi teen bi ci gént gi mu war a jug nag won nañ ko mandarga ma booba nag ku néew njaboot la benn doom rek la xam muy Xaaris te bu njëkk ba am njaboot moo doon xam barke balaa nit ke ñu ne am na barke rek njaboot wër ko njaboot goo xam ne boo meree ñi ner ku bëgg a dal ci sa kaw ji faat ba kanam Abdul Muttalib jug jël maanaam tikk ba boole ko daabaaga ak mbooleem xeeti jumtukaay yam amoon ànd ak Xaaris ñi dem di war a gasi teen booba di Samsam te xam nga nag Makka doj la ay xeer la fu naqaree gas la mu dem gas ba ngoon jotul dara mu ñibbi
te ëllëg sa mukk yaa dem gasi ba ngoon jotul dara. tabarakallahu bu njëkk ba am njaboot wax naa la ko mooy am barke. ku la ëpp njaboot moo la ëppoon barke. jamono mujj gi di dem barke toxaloo ci njaboot dem ci jàngkatu alquran yi ak jàngalekat yi ak berkatu daara yi. mujj gi ku la ëpp daara dàq laa jàngale ëpp la résultat ca la muy jàngale rek kooku la ñuy tuddee borom barke. ñàkk daara ak ñàkk ñoo formé ñi war a liggéey ci toolam l'islam bi ne moo doon ñàkk barke. gannaaw si gi nag barke toxoo ci daara léegi nag barke mi ngi ci xalal. jamono ji ñuy dund jamono ju métti ku la ëpp alal doonte dafa tappale alalam ja kiriyaa ko gaare ay 4x4 ay jéeg wër ko mu tabax bu kawe da ko nit ñaa gis sonn mu mel ni day xontu nit ña kooka lañ jàpp ne mooy ki am barke. kon wax naa la ko bu njëkk barke mooy njaboot ci lañ ayibaloon Abdul Muttalib mu jigi barke toxalu jëm ci lan leen darsu bi kenn ku ci nekk ubbi téeréem foo tàmbalee foo yem di jàngale fànn yépp alquran ga di riir ñooy jàng xam-xam ba di riir ci diggante naxu ci diggante fiq ci diggante usul ci diggante mantiq ci diggante balaaga ci diggante tafsirul quran ci diggante mustalahul hadis ci diggante arut mbooleem xeeti fànn yi ba ci ilmu nujuum doo delloo benn téere ñu ne lan leen basan yi te ubbi téere yi ñu continuer ca loola ma doon barke. loolu la fi suñ maam yi jëmbatoon mu doon lu yaatoo yaatu. waaye nag ndeysaan suñ jamono ji dafa bokk ci jamono yi gën a yées ci jamono yi kenn xamut jamono li muy niru. léegi nag dañoo remplacer lan leen basan yi ubbi téere yi ñu remplacer ko lan leen napp yi te teg bool yi. ni ki jàpp ne mooy borom barke daal mooy borom napp yu rëy yi amee bool yu rëy xeeti lekk yu wuute ya nekk ca. bu heure añ jotee da nga bëri ñu la xaaraan si dañu woowut. bu reer jotee dana bëri ñu la xaaraan si ñu woowut. kenn ku ne buy ñëw indi daal la xibaaram di la jay rek ngay raay sa kol li fekk na foog na yaa ngi ci dara. ñu lay jaxaseeg say mbokk di lay jaxaseeg say nit fekk na ñooñu ñëpp ku say ñibbi na nga am loo lam bu jox ko ñu naan diw ku tabe la diw ku barke la fekk yooyu yëpp du tus barkeeb coono barkeeb tappale rek la. waaye barke piir mooy mën a jàngale fànn yëpp di ca xëy di ca gontu te di ko pratiquer. moo taxoon mag ñi barke woon bu ñu jullee suba ak mbooloo ma yëpp ca jàkka ja bu ñu ñëwee topp aliwa ya xool mbind ma alquran ja ba lépp tegu ci yoon 9 heures ñu ne lan leen darsu bi ñu nekk ca nekk ba añ jot ñu ne teg bool yi ñu añandoor ak taalibe yëpp fu waay sukk yaa xam moom ak ñooy bokk lekk. buñ ca nekkee añ ba pare julli tusubaar moom ñoom gannaaw tusubaar ñu la daal dar suba ba tàkkusaan bu tàkkusaanee ñu nekk ca ba timis bu timis jotee ñoom ñëpp ñu bokk wasifa bokk reer teel a dem tëddi gaaw a dajee xaat ca jàkka ja. loola tabarakallahu moo doon barke bu am ak jeexital tey meññi lu baax meññi ñu baax ñi fi nekk. loola rek nag moo jëra xëccoo moo jëra jiit moo jëra kursu yeneen yi ci des yëpp nag barkeeb coono rek la te ab tappalekat sax mën na koo xam. kon loola amul solo yi ci des yëpp daal ñu bàyyi ci xel. Abdul Muttalib mi le nag biñ ko ayibalee ci ñàkk barke mu ñaan yàlla
ne ko soo ma mayee njaboot dinaa la defal lu la kenn mosta defal. yow yàlla danaa jël ci sama njaboot kenn rendil la ko ngir jaamu la. yàgg nañ laa jaamoo ci loj ay gëléem, yàgg nañ laa jaamoo ci rendi ay xar ak i bëy ak i ganaar, yàgg nañ laa jaamoo ci rendi mbooleem luy xeeti mala, waaye ku la mos a rendil nit nag mosaan. man nag soo ma mayee barke muy njaboot danaa la ca rendil kenn, njaboot goo xam ne nag su ma meree ñi mer, fu ma taxawee ñi wëruma, lu ma bëgg muy lu baax ku ko bëgg a tere ñu faat sa bakkan. loola daal boo ma ko mayee ma defal la lile. yàlla dogal na may na ko booba moom dafa yeewoon ñaan nga ci fukki doom rek. yàlla may ko lu ëpp fukki doom yu góor, may ko lu ëpp juróom benn doom yu jigéen. mu fàtte gént ga tëdd ba guddi am lu ko dikkal ne ko Abdul Muttalib matalal sa nisar gi. mu tamooy yàlla li nga ko doon ñaan defal na la ko, defal la nga waxoon. xam nga nag bakkan rawatina bakkanam njaboot dafa sax ci xol. mu ne li may rendiloo sama doom yi ne saytaane rek la, bàyyil ma saraxe ndax mu sori ma, ndax sarax mën naa sànq musiba muy bëgg a ñëw. mu xëy wutam xar. maam Xalifa Nges xutbub yàlla ba mu ne rendi na ko. la ko dikkaloon ñëwaat ne ko yow Abdul Muttalib bëgg nañ ci yow lu gën a rëy xar. te ëllëg sa mu ray nag. la ko dikkalaat ñëwalaat ko ne ko bëgg nañ ci yow lu gën a rëy nag. mu ne nag de lenn rek ko gën a rëy mooy gëlëm. te ëllëg sa mu ray mu loj gëlëm. la ko dikkaloon dikkalaat ko ne ko yow Abdul Muttalib bëgg nañ ci yow lu gën a rëy gëlëm. mu ne gëlëm de li ko gën a rëy lenn la mooy nit. waaw léegi nag ci la woo doomam ya Xaaris mooy taaw ba, Abdullah maanaam Abu Talib cala, Abdullahi mila cala, Kusum cala, Xaydaq cala, Abu Talib cala. njaboot googa boole ni kontu ci ay doom yu góor mat nañu fukk. mu bind ñaari bant, bii mu bind ci al mawtu ji firi dee, bii mu bind ci al xayaatu ji firi dund. oo seen yaay yi ne leen nag damaa jaayante woon ak sama borom, danaa wantale dee ku bantab dee bi dal ma rey la, ku bantab dund bi dal nga mucc. yàlla dogal mu wantale rek bantab dee ba dal ca kam gën a bëgg te mooy ab caatam. góor góor gis ñaareel doomam yu mujj lay gën a bëgg, rawatina am caat. ndax boo nekkee ci kër bëgg jubóog borom kër ga fexeel ba bul laal caat ma. soo ko laalee rek laal nga xolu góor ga, soo moytuwul da nga mujj xat ca kër ga. léegi nag bant ba dal ko mu ne dama doon essayé rek, fekk na dal ci kaw Abdoulaye mi nar a jur yonantu bi. mu ne dama doon essayé sànniwaat mu dalaat ko mu ne yéeni wu ma woon. mu sànniwaat ñetteel ba mu dal ko nag mu xam ne caaxaan jeex na. mu jël ko nag bëgg ko yóbbu ca diggante gi saaf ak naay la pour rendi ko. waa Màkka gi yépp song ko ne ko nag Abdul Muttalib lii nga bëgg du fi xamee. waxuñ ko nag ngir baax, waxuñ ko ngir sowe ko, waaye dañ koo wax ngir sowe seen bopp. ndax bu ko defoon dana mujj soppee ko aada, ndax kilifa bu ñuy roy lum jëmbat ci dëkk ña koy roy topp ko ca. léegi nag ñu ne ko nooy def, lu may def kon mu ne ko na nga defoon rek bañ la teree sam ba ta booba njabootagoo nga ne faw nga gas ko. ñi mujj ne la doo ko fi gasee. ñu nag yow ñi bokk ne nañ dem Saam, am na benn buxaaba bu fa ne. ñi ne sa jaaxu la tudd, ñenn ñene déeréet ma nga tudd Saad ibnu Husaymin. ab buxaaba bu jigéen la, bokku ci ñu gën a tedd ci waa Saam yi. ñu nag yow dañoo waroon ni jëlal déparé file ci Makka jëm Saam, ba di ñëwee ba ci diggante Hijaaz ak Saam mar mu tar dab ñu ba ñun ñëpp ñu wul ne dañuy dee. ñu mujj d'accord ne nañ gas suñuy bàmmeelu kenn niñ toll, ku dee ña deewut suul la moo gën ñun sang yi la yépp teg ko ci àll bi dee fi tamit du ñuy lekk. histoire di ko bind gàcce gu rëy la ci ñun. gas nañu seeni bàmmeel, dugg nañ ca
Abdul Mutalib ne borom hitte du toog di xaar dee, borom hitte du toog di xaar sax nelaw, dafay nekk ci lu ne ba nelaw fekk ko ca mbaa mu nekk ca ba dee fekk ko ca. léegi nag Abdul Mutalib war jële moom ga rek dàq tànkab càmmooy bi daal ba muy fekk ci tànkab ndeyjoor bi ca kanam rek yàlla balal foofa am ndox ca àllu kerte ndeng ba, ndox ma bëri lool. mu ne waaw wàcc leen, ñu wàcc seen gël mu ne naan leen, ñu naan ba mandi. mu ne sol leen seeni mbuus tañ continuer suñ ndox bi. ñooña ne ko yàlla mi la may ndox mi fii ci àll ak kerte ndeng bi moo la may sam-sam ca Màkka, dematuñ fenn. su ko defee nag ñu dëpp gannaaw bu ñu solee seen ndox ma ci seeni mbuus. léegi nag ñëpp si nañ Màkka bi yëpp dal ci seen kaw. yéen a ñàkk fayda, yéen délégation bi waa Màkka hóolu leen, tànn leen, ngeen war a ànd ak góor gile dem ca Buxaaba ba pour mu àtte leen. ngeen ni ñàkk fayda ba mu leen di njabaat, teg ngeenu gàcca lam bëggoon a def kenn mënut koo tereeti. Buxaaba boobu ñu naroon a dem nag xalaa kulli haal mi ngi dund ba tey. nañ continuer kon keroog ba ñuy dem xegguñu woon, tey nag nañ fexe ba yegg. buñ demee nag mu àtte ñu, waaye daal duñ la fi bàyyi mukk ngay rendi sa doom ji muy nekk aada ci suñu askan. léegi nag départ nañ, dem nañ Saam, fekk nañ fa sa jaaxu li bëri ci ulamaaw siira tur woowu lañ joxe. ñenn ña ne ma nga tudd Saad ibnu Husaymin, waaye ba tey mën na nekk léeg-léeg kenn nit am ay tur. yàlla dogal dem nañ, ba ñu demee mu ne leen waaw yéen arab yi ñaata mooy seen diye ci ku fa rey nit. ñu ne ko fukk. ñun daal képp ku rey nit fukki gëlëm nga koy njotee. mu ne kon nag bu leen rendi seen xale bi la, dem leen ngeen njot ko, teg leen fukki gëlëm, teg xale bi wantale bantab dee ak bu dund bi. bu dalee ci xale ba bantab dee bi yokku leen gëlëm yi yeneen fukk. bu ko dalaatee yokkaan leen yeneen fukk muy fanweer. bu ko dalaatee yokkaan leen yeneen fukk muy ñeent fukk. bu leen dañ di yokk daal feeg bay bantab dee bi di toxaloo ci xale ba jëm ca gëlëm ya. maam Xalifa Ñas ne na ñëw nañu teg xale bi teg bant ya, teg gëlëm yi, fukk gëlëm lañ njëkk a teg. sànni nañ mu dal ca xale bi. du xale sax, jëmm la joo xam ne jikkoom ja moom mag xatam ya, muy Sayduna Abdallah. mu ñu yokkaat fukk muy ñaar fukk, bant ba dal ko ba tey. ñu indi fanweer mu dal ko, ñeent fukk mu dal ko, juróom fukk, juróom benn fukk, juróom ñett fukk ba juróom ñeent fukk yëpp bant dee ba ma ngay dal ca sang bu tedd bu sell bi di Abdallahi. ba mu matee téeméer nag ci la bant ba door a toxalu jëm ca gëlëm ya. léegi nag Abdul Mutalib ne danaa ko defaat de, ñëpp tey ci loxoom bu ko fi defaat mën naa mooy. mu ne déedéet ñetti yoon laa ko defoon di. mu defaat ko mu dal ca gëlëm ya, mu defaat ko ba muy ñetti yoon mu dal ca gëlëm ya. mu loj ko, ba mu ko lojee gëlëm ya nag ñëpp a ca xem. ñu xam doole ñaak, ñu xamut ña, ñu baadoolo yaak, sang ya, xale yaak, mag ña, arab yaak, ajam ya, yent yaak, ndox téef ya, amul dara kuñ ko xeñ. moom daal qarrabuha min an-nuuqi asran wa min as-sahmi nahwu imaaw. ko defee nag noonu la mujj demee di dem ba gëlëm ya mujj toxalu, ñi laj ko ñëpp bokku ca xem. léegi nag kenn tereetut ko kenn. moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu ne ana ibnu dabihayni, maay doomi ñaar nañ naroon a rendi. sama maam jële di Ibrahim bëggoon naa rendi sama maam Ismaïl, yàlla njotee comme xar ci wa fadaynaahu bi dibhin azimin. sama maam jële di Abdul Muttalib bëggoon naa rendi sama baay, yàlla njotee ko téeméeri gëlëm yooyu lañ mujj validé ko ci xeetu yonent bi. ku ca rayati nit kenn ku ne téeméeri gëlëm nga koy njotee. ray nag ñaari façon la. su fekkee ray gi ray ak tay la dañ laa war a ray, ña nga rayal ñëw moom sa bakkan. bu leen neexee ñi ray la, bu leen neexee ñi jéggal lu ñu laaj dara, bu leen neexee ñi laaj la lu ëpp sax téeméeri gëlëm, ñoom moom sa bakkan. waaye nag su fekkee ray ga ray njuumte la, kenn du la ray nag, waaye da ngay joxe diya jooja nag téeméeri gëlëm lay doon nga mën koo joxe. boo paree ba joxe diya ja
da nga xoor ñaari weer yu toftale daa nga goreel kuñ moom wala nga lexal juróom benn fukki miskin kon nga xam ne bakkan nekkul lu xoyof lu foor a foor la bakkan la yàlla taxawal ne benn boo ca faat mel nga ni tukkal nga àdduna lu ko waral bakkan muy ak dund ñëpp a ko bokk kenn koo ko xeñ fa mel ni ñëpp nga ko xeñ moo tax boo reyee ni donte ki nga rey ni kañu rey ña ngi koy nettali xamuñu ko seen xol dafa cay tàng bakkan ba ñu rey Amérique ñu nekk Sénégal seen ko danga cay tàng donte xamuñ kooku kan la donte nekkul julli seen yoon nekku ca bakkan ba dund giñ bokk moo ko waral waaye tamit boo sowee bakkan li malien bi defoon fële ca France xam nga ne ñëpp ci bokk kontaan ndax dafa mel ni ngaa sowee waale dund gi ñëpp bokk ñoom ñëpp kon tamit ki nga rey muy kenn nit àdduna mën naa dundee ca moom wala ku leexaal ndax léeg-léeg nga gis kenn nit koo xam ne li mu réalisé téeméeri junne ni mënuñu ko kon ki nga rey xamoo kan la ñaareel bi nit koo nekk tamit ruuxul bayaan mu ne àdduna rek la ndax li àdduna def lépp kenn nit mën na ko àdduna léeg-léeg ñu nekk ci lëndëm léeg-léeg ñu nekk ci leer léeg-léeg mu taw léeg-léeg mu sebati léeg-léeg mu naaj léeg-léeg mu tàng loolu lépp kenn nga koy def nit koo mën di gis bu la wanee gannaaw di dox lëndëm la xamatul la bu la wanee kanam di ñëw bëccëg la soo ko waxee lu ko neex ba xolam bi sedd la dugg na ci sedd boo ko waxee lu ko naqari ba xar-xaram ba soppeeku dugg na ci tàngoor bu xar-xaram ba bët ya nag dawalee xonq cur xiin na waaye bu ndox boo doon xañ a sotteekoo taw na kon lépp lu doon àddunay def rek kenn nit ki mën na ko moo war loo mën ahyaa fa ka annama ahya nnaasa jamian lu jara baxi xel la Abdul Mutalib nag gas na teen ba léegi nag coow la def benn lam fekk ca teen ba nag gaa yi ne ko duñ la ko bàyyee nag mënu fee moom teen bi moomaale fi xéewal yi fi ne fekk na bi mu gasee teen bi rek tabaarakallaahu fekk na ci biir teen bi ñaari kéwél yoo xam ne dañ koo tëgg ci wurus fekk fa ay jaasi fekk fa ay mbubbi konk fekk na tabaarakallaahu bani juróom ñoo ko suulaale woon Omar moom ma waxoon la muy bit seet Makka bi la jëloon suul ko ci biir teen ba sakk ko léegi nag ñu ne ko doo ko moom maa ko moom doo ko moom xëccoo ba bëri ñu ne lii moom jëralu ñu dem saam di xatti la bi moom daal nañ ko def ay bant wantale ko rek defal say ñaari bant nga def ñaari bant ñeexal ñu defaat ñaari bant ñeexal kaaba gi yàlla dogal nag mu saam lam saam teg ñaari bantam ya moom ñaari bantam ya nañ ko doon xàmmee ñaari bant yu ñuul la moom bantam ya moom Abdul Muttalib ñu ne nag ku sa bant yi dal ci liñ saam yaa ko moom ku sa bant yi mooy yow amuloo dara su ko defee nag mu def ñaari bant yoo xam ne dafa soon ne yii kaaba gee ko moom jël ñaari bant yu ñuul ne man maa ko moom jël ñaari bant yu weex tal ne waa Quraysh moo ko moom léegi nag mu ne dawal leen mu jël ki nga xam ne moo daan garde kaaba ga di dawal bant yi karta ya ala kulli haal mu dawal ko ca seen xërëb gi gën a mag ñu koy tuddee Hubal booba nag ma nga nekkoon ci biir kaaba ga dañu sànni rek ñaari kéwél ya moom lañ tegoon ak jaasi ya ak mbubbi koŋ ya Abdul Mutalib di ñaan nag yow di ñaan yow yàlla daal yàlla nga ma may maanaam ma gañe dawalkat ba dawal na ñaari bant yu zone ya dal ca kéwél ga mu war a ñaal kaaba gi ñaari bant yu ñuul ya dal ca jaasi ya ak mbubbi koŋ ya mu war a ñaal Abdul Mutalib waa Quraysh gi yëpp seen bant ya luus seen bant ya mooy gañewuñu dara waaye Abdul Mutalib gis nga ni mu mbaaxee ni mu maandoo yàlla ku mat lay jiital de mu jël la daloon ca kaw kaaba ga di ñaari kéwél ya ñu taab ñi dronko ko ci wurus ci la defaree bunta kaaba gi ala kulli haal waaye jël ko yóbbu këram de noonu la ko defee rafetal ko ba mu mel na mu war a mel ala kulli haal Abdul Mutalib tamit jël jaasiya ak mbubbi koŋ yam gañe woon yëpp tamit jagleel ko kaaba gi moo tax Ibnu Abbas mooy wax ne maa ngi gën ci yàlla ne ki njëkk a defar kaaba gi rangal ko wurus mooy Abdul Mutalib wallahi inna awwala man jaala baabal kaabati zahaban la Abdul Mutalib yi loolu Ibnu Abbas a ko wax dama ci siratul Halabiya ca xaaj bu njëkk ba ca safa 52 da nga ko ca fekk lii ma wax la tamit
boo demee ca maanaam siratu ibnu Hishaam da nga ko ca fekk wala nga dem ca taarixu ibnu Xaldun ca xaaj bu njëkk ba da nga ko ca fekk fi muy jàngale histoire arab yi ak Quraysh yi kon yàlla ku mat rek lay jiital. Zuhaylu tamit wax na ne ba Abdul Muttalib gasee Samsam génnee ca ñaari kéwél yoo xam ne dañ ko tëgg mu yor ak ci wurus ak yaay jaasi fekk na buur bu daan tuddee Saasaan di maliku fursu moo ko àddiyaaloon kaaba gi ñenn ñene déedéet ku ñu tuddee Saabuur moo ko àddiyaaloon kaaba gi Ibnu Xaldun loolu la wax. kon nag lii mooy histoire Samsam wax naa la ko ni ko Abdul Muttalib maanaam génte woon wax naa la ko distance bi Samsam sakk ci ay seekal wax naa la ko wax naa la ñaata teen dafa Abdul Muttalib fekkoon ñu koy gas waaye taxutoon ndox ma doy dëkk ba kon teen la fi fekkoon mu indi leen forage bi mu nekk xéewal gu ñëpp bokk waaye dafa am ci nit ñoo xam ne dañoo bon ba boo leen indilee seen njariñ sax ñu xeex ko. am na ñoo xam ne bu la yàlla mayee doole nga ne naa yóbbu forage ci suñ dëkk ba ñenn ñi danañ sa sotti suuf la nga gas di jëm koo suul ba ne forage bi du fi am ngir bañ rek xéene la ndam ya demeet ñu yàlla may doole ñu indi ay xéewal gu jëm ca dëkk te ñëpp bokk ko moo xam hôpitaux yi la moo xam leneen ak leneen la yàqkat yi nga xam ne mëneewu lu dul coow ak yàq rek danañ fexe ba sotti sa suuf waaye xam ngeen ni ku nekkoon ci teen di sonn ñu indi la forage waroo woon a wax lu dul marhaban ñaanal ki la ko indi waaye nga ne du fi xamee ba tey gàcce gi yëpp daanu gi seen kaw terewul teen baa nga noonu ne fa dañ kenn mënu ci dara terewul ñoom ne ko doon contre tey jariñu nañ ci seen i doom seen i sët teraanga gi tey ku koy waxati màkk rek ngay wax ñëpp bokk ko yonent bi wax ne Samsam moom sax li ma suri bala loo yéene naan ko ci rek yàlla defal la ko ca kon nag nañu yéene xante cër yi xam ne yàlla moo bind te xemalewut te kenn ku ci nekk xam na fu la yàlla tollale nga nangu faa toll fam tollale sa morom tamit nga nangu faa toll su boobaa ala kulli haal jàmm rek mooy am xéewal rek mooy am naataange rek mooy am jàmm ak jubóotuñu rek mooy am yàlla na yàlla defal ñu tawfiq defal ñu taysiir fayal ñu suñ maam ju tedd ji de di Seydina Abdul Muttalib mi maame yonent bi direct ala kulli haal xam naa boo ma toppee suba nag lii ma sof ak yow danaa ko sof ak yow waxal la Abdul Muttalib gannaaw njàmbaar gii mu fexe ba indil waa dëkk ba Zamzam muy forage njàmbaar gi mu am tamit ba protéger dëkk ba ñu bëggee yàq teraanga juree jëg bokk ñun ñëpp di jullit ñi muy Kaaba ga fam jaar ak Abrahata ci protéger ko ak la ca war tey ba Kaaba ga ni fa léegi te bu ko tajoon rek kaw mu fuñ jëm ñun jullit ñi ñaari symbole lañ am buñ ko ñàkkee ñàkk suñu diine ji symbole bu njëkk bi mooy téeréeb yàlla bi symbole ñaareel bi mooy Kaaba gi yi la ñaar bu ko jullit amatul rek amatul dara ndax bu Kaaba gi màbboon tey booy julli fooy jublu comme ni ko Cheikh Khalil indee ala kulli haal waaye tey bu ñëwoon tey ñu ne Kaaba gi nekkatu fi ana jubluwaay kon ni ñuy jullee ak la ci xaju donte Cheikh Khalil lañ koy waxate yooyu waaye taxul maa jóg ala kulli haal bu fi alquran nekkutoon nu ñuy jaamoo yàlla tey lañ ciy sukkandiku fu ñu jëm moo tax waa ji doon xeex lislaam waxoon na leen ko lu ngeen mën a def lu ñu te jëleewu leen fi Kaaba gile jëleewu leen fi Kaaba gile bu teree lislaam ni fi leen lu ngeen fi mën def tamit dara kenn mënu ci dara ñaar yi mooy symbole yi gën a mag Abdul Muttalib nag moo ñu protégeel Kaaba gi suba boo ma toppee dinaa la ci sofal ci li ma ci sos wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. da nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct